balle ko def mo ne ngay def fenk lay na nak mom ba pare bañ départé di wax ba légui mo ne ngay commencé wax mu ne waaye itam fiñ kàttambale lam ngir mu mucce benn wax gën la am njëriñ benn wax gën ta xam njëriñ fii ci àdduna ak ëllëg alaaxira suñ guddak dund lu njëg ak li njëgut lu ci raw laa ilaha illallah wax kum jibe kal moom dana xiyaas nii lañ ko waroon a waxee wala fàttene diw wala wax ji day moom gudd na wala gàtt na wala nangam waaye laa ilaha illallah comme ni ngeen ko xamee ñëpp ko ci bopp yëpp te ñëpp ko nangu itam bu guddee neex na bu gàttee neex na lu guddi lu gudd la lu gàtt li itam lu gudd la loolu rek mooy laa ilaha illallah. Ki nga xamante ne moo ko jëmbat ci xol yi bañ koy yëg Cheikh Serigne Mbaye Niass radiallahu anhu mu ne xam na kooku moom lañ war a gàddal mu ne koo gàddul dara lu dul rek sant ko yàlla ñu ko yàlla feyal moom bàyyi yàlla ñu ko yàlla feyal bu ñu koy feyal nag moom yàlla ñu ko feyal ci buntu Cheikh Serigne Mbaye yàlla ñu ko feyal ci buntu Cheikh Serigne Mbaye Niass radiallahu anhu ndax moom Cheikh Serigne Mbaye Niass rek moo ñu dal ci bàyyi te itam mooy suñ bëgg ñu dal ci bàyyi yàlla nañu bàyyi feel moom yàlla nañu yàlla feel bàyyi ci moom yàlla nañu yàlla feel Cheikh Serigne Mbaye Niass ci bëgg tam bàyyi gannaaw loolu mbokk yi asalaamaaleykum benn baabaal sëriñ bi nee na waru koo wax ndax bés bii bésa taalu bi la nit ñoo ko moom mu ne sëriñ bi nee na moom ak ñun dañuy ànd di ziyaara yàlla na ko bind moom ñii bi ko gën a waxee ne ko def nañ communication bi li jógee koo ci moom mu ne moom jaaxal na ko lool ndax moom moo bokk ak ñun di ziyaara du ma togg kenn ci yéen du doog ak kenn ci ñun yëg ne tiimee naa ko lu ñuul ci mu yëg ne tiimee na ko lu ñuul ci wi kalaatu loolu sax moom sëriñ bi lan moo tax dafa am benn wàllu yàlla bu yàlla nëbb feeñal ko ci jaam yi feeñal ko ci jaam yi waaye ak dof la ko def ba nit ñëpp jàpp ne kooku dof la soxlawut nit ñi taajal ko lekk muy lekk soxlawut loolu lu mooy buñ lekkee ba desal lu dul buñ lekkee ba pare ba sotti ko ci sën ba sotti ko ci sën ba moo laa jooyte ci lay dem di lekk nekkati ba lay yàlla la benn des ma dem tekk xaj bi di lekk moom mu ñëw bokk xaj bi rek di lekk xaj bi duy jox xëy mu ne ko waa yow xemal sa tanga yow ma xem
suma tanam suma gënante ak yow do fi dé ëlëk ma ko yalla yalla rek moy xam ci gëm ci ñun ñaar ma xam ko lay def yalla lañ ci yalla xéxelé sama ko jëf bay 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 ñu xam mu ne rabbi allah han bo bëggee xam fadal min allah bo bëggee xam dina la yalla ko dajere jappal ni yow ya ko mo la ko dajere rek jappal ni mo la ko mu tek ci nak ne ndaw ni mun na wax ne mag ni day mo matal waye mag ni hitam mun na wax ne ndaw ni mo matal ndax lan ndaw di mën naa wax ne mag ñi day fim jaar ci jaamam yàlla ci sujootal ko moom yàlla di julli waxtu yu juróom di naafida di xaj màkka di saraax itam di sikas itam di jàngal quraan di jokk mbokk gi di rafetal ci tëndoor yi di xam sutura itam baax mu na mu ñitam tey dimbalante tey ñig itam wax dëgg yàlla mag moom mag ñii di ndaw ekaguma foofu kon daal mag ñi moo ko gën mag ñi itam wax ndaw bi ne ko ndaw nit ñi moo ko gën fi ma jaar ci càggal teef baa maa ima xam ndaw lii jaar wala yegg ko foofa kon daal moo ma gën moo tax mu wax ne boo bëggee xam ngëneel ci yàlla la ca gën a gaaw daal koo dajet jàppal ne moo ma gën yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koo leeral ne bokk na ci rafet jikko rafet njort ci yàlla rafetitam jot ci jaamam yàlla yi yàlla rek moo fi nekk ab jaamam yi boo rafetee njort ci jaam ci yàlla rafet njort ci jaamam yàlla yi sa dund dal di neex bàyyi gën koo leeral ne wax ne soo buggee ñëpp ree mu ne ñëpp duñ ree de waaye fexe la rey yow waaye yow da nga dee boo buggee ñëpp jooy mu ne ñëpp duñ jooy de mu ne waaye yow fokk jooy mu ne kon daal bon gannaaw jooy ak ree ñoo fi ne boo buggee ñu ree yow da nga ree te ne ñëpp duñ ree dale ñëpp duñ ree waaye yow ree rek te fee na nit ñi ñu ree nga yéene leen ñu ree waaye boo xëy naa nit ñi ñuy jooy buñ jooy ñoom ñëpp yow mi ko yéen a moom laa bëgg nga jooy ba tey mu gën koo firi dafa am buur bu baax tabe lool xam ñaari jaraaf yàlla def kenn ki la gën a jublu kenn ku façon bu ne def na ko ngir bëgg a jege buur waaye yàlla def loolu amul mu gis jege gi nga xam ne kenn ki jege na ko mu gis kenn ki nim jege buur bi mu xañaane ko loolu waxi baay rek lay nettali nag mu seet pexe mu def mu seet pexe mu mun a def pour jege buur bi rek pour yàqal waa ji pour yàqal waa ji ko jege buur bi munut koo xam waaye waa ji fonk na buur bi waaye waa ji moom fonk na buur bi ba nga xam ne suy wax ak moom suy wax ak moom ngir fonkeel ngir fonkeel bëggut kat ak gémmiñam gi bëggut kat ak gémmiñam gi tey buur bi wax
waxtu yu nekk rek mu ngi jël loxo boobam di nopp gémmiñ gi ngir bañ kat gi dem ci buur ga. Waaye jël loolu noonu def ko mooy laytaay équation. Waaye fekk waa ji bu daan wax ak buur bi daf ko daan wax ne képp ku la defal lu baax defal ku lu baax ku la def lu bon itam baye ko lu bonam yàlla dana ko fay lu bonam loolu moo kaddu ak buur bi moom ni jege buur bi loolu rek la doon wax sëriñ bi buur bi bi waa ji gisee nag loolu muy jël loxo bu moom di ko def ci gémmiñam maanaam loolu muy jël loxo bu mu di ko nëppee gémmiñ mu ñëw am occasion rek ñëw ci buur bi ne ko daa am lu ma la bëgg a nekk li loo xam ne su ma la ko waxee dana xam ne sa waa jii yow yaa ko bëgg waaye moom bëggut la mu ne ko diw mu ne ko waawaaw mu ne ko lan la wax mu ne daal yow mii daal sa gémmiñ bi yow buur bi daal kese lool mu ne waaw diw moo wax loolu mu ne ko bàyyi ma jox la misaal mu ne yow seetlu woo heure buy wax ak yow rek ngay jël loxo mbub mi taf ko ci gémmiñ mu ne ko ndax ak wax ko dëgg de moom buur bi diw ni ma ko defal yépp ak ni ma ko jegalee sama bopp ak fi ma jaar ak moom lii damay fee baax na demal leen ngeen xool ma ko mu dem njëkkalante defal ko salaat def ko laaj ak soble yu xëy yooyu yëpp mu dajale ko mu xëyate ndaw bi gërëm bañ lekkee ba pare mu mel ne ku ko fàtte rek mu daal di ne xëy fàtte woon naa de góor day waxoon na man nag woy di waa ji jóg raaxasal daal di daw dem ngay dem